suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaar yi doon jar doonaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk yi maa ngi leen di nuyu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi sang bu tedd bi sang Cheikh Omar Ndiour mi nga xam ne tey ci darajaam ak ci liggéeyam bu rafet ci la tànt bi amee ndax moo bàyyi koo Dakar dem ca daaru Kër Mor Xureja fekk fa Cheikh Moussa Cissé Cheikh Moussa nandal ko ci kaasu leer yi ba mu màndi mu ñëw mën nandal waa Grand Yoff kon nag Cheikh Sadio Badiane nii li mu am tey ak li mu yëg moom ñi mu àndal leer la koo xam ne mu ngi tukkee ci Serigne Touba Khadim Rassoul tukkeewul ci Serigne Touba sax ci yonent bi la tukkee tukkeewul ci moom ci yàlla la tukkee ndax Cheikh Moussa buñ ko naan ban tarixa nga bokk mu ne ci tarixa Serigne Touba ba si yàgg mu ne Serigne Touba sax amul tarixa ci tarixa yonent bi laa bokk ba si yàgg mu ne yonent bi amul tarixa ci tarixa yàlla laa bokk ndax benn baat benn yoon moo fi am muy yoon bu jëm ci yàlla yoon woowu nag muy murit muy tijaan muy laayeen muy xaadir yoon woowu képp la ñuy woon taalib bi moo tax Sëñ Tuubaa ne dafa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wa lam yahida siwaaw li tama ilal jilaani aw itama li ahmadal tijaani aw li siwaahuma min al axtaabi is kulun xarat ala sawaabi waaw mu ne tarixa boo mënti jokk moo xam mu askanoo si Abdou Khadir Jilaani wala si Ahmed Tijaan wala képp ku mu doon ci axtaab yi nee na lay ittee wirdu ba mooy mu jël la yóbbu la ba nga àgg ci yàlla kon ndekete àgg ci yàlla dafa di mbiri baatin waaye bokkul ak li ko foog keroog damaa dégg kuy waxtaan ci rajo bi mu ne maxrifatul taarix maxrifatu billaahi ma ne léegi man su ma ko gisoon dama naan ko lan mooy différence entre maxrifatullaahi ak maxrifatul kitaabullaahi ak maxrifatul ibaadullaahi am na lan mooy wute xam yàlla ak xam waxi yàlla ak xam jaamu yàlla loolu mosuñ ko leeralee rek lu nekk nañ ko teg place am ndax xam kàddu yàlla bokkul ak xam yàlla ndax waxi yàlla la alquran du yàlla waxi yàlla la kon wax ji ak borom wax ji bokkul alquran wax yàlla la waaye ana ci wax ji kooku xam ko ak xam wax ji bokkut waaye nag ci wax ji boo amee dégg-dégg dina la junj borom wax ji man ñu ne alquran da koy seetantal Serigne Touba ne la jàng benn aaya ci alquran seetantal ko moo ëpp sama foofu ngay jàng téere bi yëpp di seetantaloo doy na rek benn aaya ci alquran bu dee sukkandiku woon xam ne alquran lu mu leen digtal da nga koy dig dem wuti ko yàlla waxul ci alquran kalaa laa tuuti wax ju waxtaan su doon leen ngir ngeen jege ma waaye léegi bu waxee ne su doon leen ngir ngeen jege ma est-ce que da ngay taxaw naan kalaa laa tuuti wax ju waxtaan da nga koy dig su jot mu ne la wooral nga dem woor mu ne la natal asaka nga natal asaka mu ne la util wasila kon wasila boobu moo lay xamal lan la yàlla bëgg a wax ci alquran ndax alquran waxu yàlla la yàlla rek ko xam waaye boo koy xamal ku ko sopp moo tax mu wax la wax ca nag ne na iqra bismi rabbika allazi xalaqa insana min alaqin iqra wa rabbuka al akram allama al insana ma lam yaxlam yàlla ne na xamal naa doomu aadama lu mu xamutoon kon xam-xam boobu xam-xamu xëy bu la boo ko ak xam-xam bi ñuy jàng ci téere xam-xam boobu nag ku ko yàlla xamal mënul dégg alquran te ku déggul alquran mënu laa joxoon yàlla ndax man seen affaire bu fekkoon gars yi di firi alquran dana alquran gi ngeen di firi de dégg koo gën a jafe waaye dégg ko lu muy jafe-jafe jëfe ko moo gën a jafe kon Sangu Ndiour
li mu def ci Sadio Badiane mii mooy dafa def ci moom leeru alquran alquran ku mu nekk sa dënn nga baax alquran ku mu nekk sa dënn nga jub waaye arafu alquran nag mën na nekk sa dënn bii ngay jàng Baqara ba Naas te yaay gën a bon ñëpp kon wax dëgg ak jëf dëgg bokkul waaye balaa ngaa mën a jëf dëgg di nga wax ñu defar la ba nga dëggu kon Samba Ndiour dafa def ci yow dëgg def ci yow leeru alquran moo tax loo jëfu alquran lay doon nit a ngi wax dëgg ji nag yor araf yi te yorul leer gi kooku mooy ki nga xam ne moo yor alquran di def lu bon ci alquran moo ne alquran Baqara la ba Naas moo ne ne alquran lépp loo xamante ne wax na lu turam boo ginee caam nga gis jëmmoo asamaaw nga gis jëmmi asamaan wala at nga gis jëmmi suuf wa sams nga gis jëmmi naaj wa ndam li nga gis melentaan suratul fiil nga gis ñay yi mu ne la allahu nuuru samaawaati wal ardi wa maa baynahuma ana yàlla mu ne wala sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim dinaa leen woon kawteefu yàlla ay preuve yàlla ci jaww ji ak seen jëmm ji ba ngeen xam ne mooy dëgg waaye fa innahu ala kulli shay'in shahidun xanaa doyu leen ci ngeen xam ne yàlla nekk fépp di seede lépp xanaa loolu doyu leen yàlla wax na ko ci suratul Fusilat waa tak léegi ki nekk fépp di seede lépp mooy yàllaa ngi fépp ak ci lépp ku xool nag te gisoo yàlla jooju seen tubaab ne da ngaa murta fa kullu man raa si wallaahi ahad fi ay si fa huwa murtadun ji xam ku murtad nag mooy ku rékkee ku ba pare di xeex dina jooju kon sëriñ du mut sëriñ bu dee tijaan nga te yaa doon si Ahmed Tijaan bu dee murit nga te yaa doon Sëriñ Tuubaa bu dee xaadir nga te yaa doon si Abdul Xaadir Jilaani da ngaa war a àgg ci yàlla gis yàlla sëriñ bu fi woote nag ak koo munti doon te yóbboo taalibe ci yàlla seen seytaane la Sëriñ Tuubaa dafa annama xaadiman seexal mursida fa huwa seytaane xëy su xasida waxta bi rijaala qabla suqba wala tusaa humran aw daa raxba nee na booy jokk ci sëriñ bul jokk ci doxal xem def waaye jokkul ci ko àgg te mun laa yóbbu ci yàlla démb dama koo wax man leen Sëriñ Tuubaa dafa ne dama ayaati laa gars yi ne ko kéemtaan sama dund gi jaxasoo naa dund yàlla gi ma ne leen loolu warut a yéeme sëriñ bu mënti jël dund taalibe jaxasoo ko dundub yàlla mu doo sëriñ waxuma yow sëriñ bi de sa dund jaxasoo dund yàlla loolu kenn waxatu ko waaye taalibe bi gën a yées ci taalibe yi da nga war a jaxase dund ak dund yàlla soo ko mënut yow doo sëriñ loolu nag la Cheikh Moussa doon na ci Sëriñ Touba mooy leer gi nga xam ne ku ci jokk àgg ci yàlla te leer boobu nag mooy defar jaam dama ne set ak set lu bokkut jëm mooy set la koy setal mooy ndox parce que ndox a ko sos waaye lay seetlu mooy ruu nag xel ak xol ci ruu la bokk parce que doo koo laal la koy seetal nag mooy leeru laa ilaha illallah nuuru asimin wa sirrin min al xuyubaat yawmu alil xaybi raynan qad yudannisu wal mafasidi aw bi sababi najasaati ulaika al qawmi laa yaksaa jalisuhum ijaksibuna muridina saadaat Sëñ Tuubaa ko nuuru asimin wa sirrin min al xuyubaat leer bu tedd la waaye leer boobu mu ngi mel ni ordre sawet ni muy raxasee tilim tilimu xol noonu la leer boobu di def xolu jàmbu tilim ne ñooñu ñu def itte dem ci yàlla kuy toog ak ñoom doo texe yaat kooku mooy Samba Ndiour ku toog ak moom doo texe yaat kon sëriñ bi da lay sellal bu la sellalee nag nga mën a laal alxuraan ko génnuma sama kër ndey ak sama kër baay lu dul di wër sëriñ bu àgg te mën maa yóbbu ci yàlla damay wër sëriñ boo xam ne yor na leer bu tedd boo xam ne lu waay tilim tilim lu waay bon bon bu la soobee ci leer nga set wicc leer boobu la sang bi am tey képp ku ko wax dugg am kon lii nga yor waa Grand Yoff yëpp nañ ñëw wut ci ko ci yow ndax moom rek mooy muccal ñaar tawhidul ilaahi Sëñ Tuubaa ne lakki na ma tawhidu xayra soxal gën di yóbbal yowmal xiyaam mooy tawhid waaye luy tawhid waa ji na ma dangay nit ki day dellu ci yàlla bu delloo ci yàlla am tawhid ma ne ko dellu ci yàlla amut ndax mënoo jug ci yàlla boo jugee ci yàlla foo jëm yéen ki nga yëg ne dañ fee nekk nga jëlu ñu ne la yaay Sadio nga jàpp ne Sadioy wax Sadioy def Sadioy dindi te la hawla wala quwwata illa billah ñu dem ba dindi yëg-yëg
yëg googu ci yow yëg loo ne yàllaay defee ci yow loolu mooy tawhiid moo tax aarif ba mu àggee ci yàlla dañuy man dama jàppoon ne may jaamu yàlla dëgg te yàlla may jaamu ñu ne ko mu ne jaamu ma yàlla de yàlla may jaamu ñu ne ko def nga wax loolu mu ne man nan laa mën a defal yàlla ku amul kàttan amoo pexe loo mën a def kon yàllaay defee ci man kon yàlla may jaamu waaye liy jaamu yàlla ci man mu yëg gi ma yëg li ma yàlla defal. damaa mës a dégg ci bisee mu wax benn wax bu doy waar ne na ki dàq jaamu yàlla mooy ki nga xam ne ba muy jaamu yàlla newu fa muy wax ju doy waar wax ju naqaree dégg waaye di wax ju dëggu gis nga jëf ju war a jëf tuddee ko jaamu yàlla yëg ci sa bopp jëf ji yàqu na naka la nit di jëfe nag te gisul boppam ci jëf ji loolu ko amul baatin mu noo ko billaahi wallaahi wa taala ma laaj nag jullikat yi benn laaj balaa maa tëj kàddu ji yow mii di julli nga ne bismillahi rahmaani rahim bismillahi tàmbalee nga ma sama wax ak sama jëf lillaahi ci yàlla rahmaani mi nga xam ne moo yërëm waa adduna rahim moo yërëm waa yawmal qiyaam bismillahi rahmaani alhamdulillahi rabbil alamin sant naa yàlla bi nga xam ne mooy rabbul alamin mooy borom bindee fii maaliki yawmi diin kara yawmal qiyaam moom kese moo fay dogal kon yàlla amu fa sañ-sañ nga ne iyaaka yow yàlla mi ma jàkkaarlool na'budu yow laay jaamu wa iyaaka yàlla mi may jàkkaarlool yow laay des dimbali ko yow miy julli wax iyaaka na'budu wa iyaaka nasta'iin jamono jooju yow loo gis ba di ko joxe ne ko yow laay jaamu bu dee miir nga gis miir day sa yàlla nee nga miir ba yow laa yaakaar bu dee ab xeer nga gis nee nga xeer bi yow lay dimbali ko bu dee mbuus nga gis wala ab xat nee nga xat bi yaay sama borom kon balaa ngaa julli naan yàlla lii lay jàmm lay dimbali ko fexeel ba na doon yàlla su doonul yàlla yaa ngi bokkaale yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi siyaar bu baax di tuub di jéggalu di ñaanal sang bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér sang bi yàgg nga ci waar wi tey la rek waaye Dakar gii wallaahi asim ku xew la woon te ñëwoo xelam du dal Baye Fall nga yoroon fii ñoo yàgg doon sàkku Cheikh Moussa ci Dakar ku cantoon tey ay Baye Fall sonal ko wala lëjël ko boo egsee mu leer nañu kon loolu dañ koy seede parce que fi la ñu fekk kóllëre gi nag dañ koy téye ba faw ba illaa yawmi diin dañ koy téye insha allahu rabbi ndax woyof gi ak mbaax gi te loolu rek mooy jikkoy góor yàlla gis nga boo demee ba xam-xam def ci yow rëy dalaa alal barke laa ilaha illallah sang bi yàgg fi loolu te wér Cheikh Sadio yal na yàlla barkeel liggéey bi li ngeen ciy sàkku yàlla suñu borom defal leen ko ñu ngi tuub di jégalu ci kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Diouf jërëjëf yow tamit sëñ bi ngeen jaay mi ma àndal maa ngi sant di gërëm bu baax a baax a baax taxawaay bi jërëjëf. jërëjëf. Cheikh Moussa nee na boo ko bëggee xam da ngay dem ca borom baatin ya julli koor naka alaka gën a mënum koor aj Màkka taxut a doon julli. l'islam moom ak julli koor Cheikh Moussa xam nga l'islam tàmbali yow ma alastu bi rabbikum xaaloo balee keroog la l'islam tàngali sànq wax na ko sànq. Sëñ Tuubaa jaamu na yàlla nangami junni at laataa ñoo sàkk maam Awa ak maam Adama kullu mawludi yuladu alal fitra xale buy judd day judduwaale lan tawhid day judduwaale ngam fan la ko jëlee alastu bi rabbikum xaaloo balee du kàddu yëpp la ba ñuy wax balee boobu gémmiñ amul ba jëmm di am kon lu yëg gi lu yëg ne ci yàlla lañ bokk loolu mooy balee nga ñëw fàtte ñu war a yeewaat balee ci yow. loolu nag la koy yee mooy laa ilaha illallah la ñuy jëm da koy fëgg sa ruugi di ko fëgg sa ruugi ba ruugi fàttaliku la mu fàtte woon nga àgg ci yàlla jeex ci yàlla tàkk su boobaa defatoo yàllaay def waxatoo yàllaay wax gisatoo yàllaay gis laa tudrikul absaaru bët mënumaa gis fa huwa yudrikul absaaru maay gisee ci bët qad jaakum basaa'iru min rabbikum kon dikkal naa leen ci gis ku jëm seen borom kon bu nee dañuy gis yàlla tey leen ñun mënuñoo gis yàlla waaye yàlla nag mën naa gisee si ñun yàlla lu mënut yaa ngi dégg kon du bàyyi di jege-jegeelu yàlla ba mu doon bët ya ngay gisee kon ni ñuy jege-jegeloo yàlla ba yàlla di gisee suñuy bët loolu sëriñ bi def ci ñun kon nit ki bu jotewul yàlla yàlla jote na nit ki
waaye ban nit la mooy nit ki jege lu yàlla loolu mooy keroog bu nga jëlee tarbiya di wax laa ilaha illallah di sikar da ngay jege lu yàlla ba yàlla këf la nga jeex ci moom mu fees ci yow Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku ñëw duy ku soobu ne mes bu génnee xam boroomam sama njuur yaa xamal kii boroomam yaa ko woon boroomam ba mu gis boroomam ci lépp ba gisatul boppam gisatul moroomam waaye boroomam rek la. suñuy jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.